xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru. ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam ajmain. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaanal yàlla yàgg ko fi lool damay ko wér di mboolem njabootu sëñ si rajo Ndaw gi. ñu ngi nuyu waa réew mi di nuyu waa bitim réew di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bii di nuyu waa teew xalifa Bachir Cheikh Mouhamadou Habib Ndaw ne président bi ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaare di ziyaare itam ñi bokk jotaay bi di Cheikh na Ahmed Tidiane Ndiaye mu Xadijatul Kubra mu Seydi Hadji Omar Ndaw moom lañ nar àndal moom ci waxtaan bi ak Mouhamadou Tahir ibnu Seydi Mouhamadou Basir mu ngeen dégg mu yëgati yu neex yooyu ñu ngay ñaanal yàlla la dëgëral baat bi yokk fan yokk wér gi ñi ngay wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen bii di teewee xalifa Mouhamadou Bachir jël si xaar nañ tey di sof fañ xemoon ci waxtaanee jaar-jaaru Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu ngeen topp ñu wànde li ñu jot rek ñu ànd ceeg Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye su ko defee Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ñu toll kàddu yi mu nuyoo rek ñu xem fañ sof fañ sosoon rek fañ xemoon rek ñu sof rek continué incha allah. alhamdulillahi rabbil alamin. maa ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan nga déglu teewee xalifa Mouhamadou Bachir di la ziyaare di la ndokkeel di xaasal si nuyoo bu ak ziyaare bi xalifa Cheikh Mouhamadou Bachir yal na fi yàgg taam jàmm ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Omar waaye du nuyoo ko ziyaara mboolem taalibu Seydi El Hadji Omar Ndaw foo mën a ne ci kaw suuf nga ñuy seetaan wala nga ñuy déglu ñu lay nuyu di la ziyaara lillahi wa rasul di nuyu Seydi Youssouf comme ni ko waxee Cheikh Mamadou Taye nuyu Seydi Habib ci taxawaayam ak xitteem ci kër gi ak chaîne bi di chaîne TV xalifa Mouhamadou Bachir nga xam ne lépp loo xam ne xewee na ci kër gi rek moom pare na pour tasaare loolu ba àdduna yëpp gis ko kon ñu ngi nuyu leen siyaara bismillah. ok jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane kon mbokk yi ñu soof fañ amoon ku déglu woon émission bu njëkk ba Cheikh Tidiane waxal nañu Seydi Hadji Omar Ndaw maamam fi ñu jógee ko ba ñëw ndaama waxal nañu maama Xali Daaw nu mu dundee ak ni mu jàngalee Seydi Hadji Omar Ndaw ak ba Seydi Xali Daaw gaañoo Seydi Hadji Omar Ndaw dem ci demoon jaamal lu fa sangoon dafa loolu waxoon nañ ko waxoon nañ itam ba mu jógee ko jaamal dem na dëkk nijaay bu ñuy wax Gàmbi newoon na fa waaye lañ doon Gàmbi dund ak moom li may dund dañ wutee moo waraloon mu jógee ko Gàmbi dem beneen dëkk sanc ko dëkk boobu ñu sanc nag Cheikh Ahmed Tidiane moom lañ bëgg a xam lan moo taxoon sa maam mënu nekk Gàmbi dem sanc dëkk boobu ak ban xam nga ko sanc boobu. jërëjëf Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu yàlla dafa dogal si moom muy borom maqaam bind na ko mu ne weng ku mën a jàng boo ko gisee xam nga ne lii nëbbu wax ne ci làmmiñam ne ñetti xatam yu mujj ca jaamal dana am ñaari fan si semaine bi du mën a nekk ak kenn ndax leer lii guddi altine bët sel di altine ak guddi ajjuma bët sel di ajjuma du mën a nekk kenn pour alay seen Ngule Touré ma nga xam ne soppeem la woon foofa taalibeem la foofu la ko joxe woon boppam moom rek mooy xam ne sëñ bi fanaan ci àll bi ndax du mën a nekk kenn leer rek lañ koy sotti leer nee na leer borom daal mu ne leer bu nekkee si yow te dalagut day ragal yëngatu ragal po ni borom ragalee nit borom dafa ragal nit mu ne leer mu lay mel kon bu nee si yow da nga bëgg mu dal fees si yow dem foo xam ne ñu ngi fay foye wala ñu ngi fay yëngatu te mënoo kaayee dal fa jóg ñetti atam yu mujj lii la dund jàmm ba mu fa béy ko ñëw Gàmbi nekk kër ni yaayam dëkk si dëkk boo xam ne maamam ji jur yaayam moo ko sanc kon foofu kenn ku du fayee waaye comme li nga wax yëngatu ba moo xiiroon def na fa juróomi at yoo xam ne coono la fa nekkee ni mu fa nekkee coono mooy leer googu di ñëw si moom te boo fëxee boo tàccoo sax mu daw
te moom bëggul mu dafa bëgg mu sax ba mu demee ba sax nag daf noonu ndox bu bëree bu koy soxla mën ko yàq waaye bu néewee soxla mën na ko yàq soxla na la looloo tax mu jigi looloo tax nag mu bàyyee koo dëkk bële comme ne ñu ko waxee woon muy Ngàmbi mu ñëw sañ ci mbir ndare muy xàll boo xam ne la tax mu mën see jot gannaaw yàlla mooy préparé bu ko sama borom préparé pour dëkk boobu si dara ñoo ne war fay dëkk pour yar fa jaami yàlla yi taxawal fa diini islam ndax waxoon na yàlla ne ko diini islam yi da nga ma si may kàttan waxaab li ab dëkka fi lislaami quwwatahu la waxoon yàlla jox na ko fekk na àll boo xam ne ñëpp ko doon teggi lu tax ñu koy teggi mooy ay jinnee fi ne yoo xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ rasulullah ku fi sañ ci dañ nga fexeel dàq la nga dem wala boo dëgëree bopp ak mu ne dañ lakk dëkk bi ñetti yoon ñëpp di daw foofu ku dem xool ko da nga ne suuf si baax na ndax joor la tàlli na garab yi baax na neex naa dëkk waaye kenn ñi mu fay dëkk waaye si dalaa ji ma ndaw fépp fu muy dem digalal yàlla lay demee te adan ardalillahi yorisuha man yashaa min ibaadihi wal aqibatu lil muttaqin yàlla ku bëgg nga dëkk yow da nga dëkk moom nag yàlla moo bëggoon mu dëkk bi mu béyee ko fa la ñëw xool ko ci ndigalal boromam ba suuf si tàlli si moom barab bi jagu ko moom jinne mënu ko tëye dëkk rab mënu ko tëye dëkk nit koo xam ne nii biram sulmaani ya ngay dund mënoo koy tëye dëkk ndax nooraani ya moo ëpp doole sulmaani ya leer ko daa ji ma ndaw gi comme dennat dana la fay dana la yiir loolu yàlla dogal si ndax leer kese la wax bi mu ñëwee xool ko loolu mu ngi am 1933 ba mu jagu ko mu ñibbi jëfandikoo listixaar gi nekk ci asaawu oral googu la jëfandikoo waaw gis lu leer nañ moo ko nekk si làmmiñam mu ne dafa dañ ko wan dëkk bi fi mu xool ci Medina fi Medina ne tey ñu ngi fa tabax néeg bu mel ni Kaaba mu dox ba si buntu néeg bi mu nuyoo xam ku ko fay mu ne ko ku fi na ñu ne ko Fatimatu bintu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te Fatima sa bàyyi ne na mooy secret Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kooku boo ko gisee rek bàyyil nga gis daanaka mu doon wax ak yow mu ne dama ko bëgg a gis ñu ne ko bàyyil ba suba bi mu xëyee nag li mu firee listixaar bi mooy suba gi listixaar mooy déwén avant déwén nag gannaaw daara laa mi di jàngale may yàlla na si moom am na ku ñëw ci daara ja ñu koy wax Mara Thiam mu nekk mukaasaf boo xam ne mbiram xéem na ñëpp noppi du dégg sëñ ma ndaw képp mooy wax ak moom muy dégg kur moom bu la joxee gannaaw dootu dégg waaw waaw te wali yu mukaasaf la keroog ba mu faatoo sëriñ bi daf ko indi fii daf ne nañ ko indi mu xool mu ñëw mu xool néew bi mu ne leen yóbbu leen ko ngeen denc ko fa mu béyee koo ndax fépp fu ngeen ko mën a yóbbu ku ko gën ñëw donc kooku borom may la woon moom nag xam ne si mbiram sëñ bi dara ndax borom kastu lool jot na si kastoom ñu ne ko sëriñ bii nga ñëw ci daaraam bi te booy waxtaan moom nga ne ko fii du liggéeyukaay liggéeyukaay bi mu ngi si xasoo mooy fi mel ne nii benn bi mu ñëw nuyu sëñ bi ne ko ndaw man de fañ ne fi nga ne du liggéeyukaay liggéeyukaay mu ngi si xasu sëñ bi ne ko daaw laa fa dem xool naa ko ba mu jag bu déwee ne daa fa waaw moo na ko dëkk boobu dëkk ne nañ fii nga ne muy ngan bu liggéeykaay da nga fi war a jaar dafa juróomi at jàll liggéeykaay bi mu ngi si xar ñu war na ko ne ko daaw laa fa demoon xool naa ko ba mu jaguma déwén dinaa fa dëkk ba mu fay dem sémmiñ wu ndaw la yóbbaale waaw boo xam ne dañ ko lakk ba mu ñuul kub ne na bi mu ko téyee loo xam yëpp dafa ñuul pour lan mu def fa ay xàmmee pour bu ñëwaat xàmmee ndax xamutoon ko moom kenn loolu ba may dem histoire ne na bii dana moom kenn bii ne nañ doomu nijaay bi ñuy wax sëñ Moon Njaay boobu mu ngi nekk ndaw ne si daara ji moom la àndal moo téyewoon seen bi àggee mu jox ko loolu yëpp ñaari wax nañu bi si déwén ga nag la ko woote biñ déggee ñu ne sëñ Daara man ndaw jamono boobu loolu lañ ko daan wooyee waaw ndax loolu lañ gisoon si moom fekk na lim làq romb na loolu woote na bisu àllarba ne xàll bii li ñu doon daw ñëpp di ko dégg moom ñëw na di ko gor ñu ne kile de baayam duna tut yaayam duna tut xamul ku ko waxal kii mu ngi mel ne amul ay bokk ndax fii ku ko laal doo ko nett ni ndax jinni ya fa ne te lu ko jiitu ci dëkk bii am na ko fa béyee ko di kalifa xéegi ci ab watiir dawal ba foofa ànd ak ay dagam dafa déggoon àll bi pour bëgg koy def bàyyukaay dëkk la fa bëggoon sañ bi maa ngi xool ko ba mu jaggu ko timis fekk ko fa mu ne nañ julli timis ti dëpp bi mu kabaree timis gi rakk bu njëkk bi xamul jàkkam yaare bi muy sujjóot la ko genn jiit fett
dafa naaw ba ci kaw dóor yi suuf xam ne lii du jiit simple rek jiit rek fa la julli kenn mu ne ñu yëgaat bi ba keroog la fa béy dëkk bu xam ne dañ ko dëkk ban la ah dëkk ban la Nioro ah Nioro waa kay Nioro maamu dali génn sell na waaw foofu kon loolu mën nañu dëggal ne li ñu doon wax ne am na lu fa newoon di dàq léegi jamono boobu am na benn àll boo xam ne si àll Medina bi la mais benn saawa soo xam ne pël yi dëkkee woon noonu rek ngéewi ñoom ñoo fa daan sàmmee ndax dañuy wax ne digg boobu noonu suuf si dañ ko poson waaw maanaam ku fa ñëw sa jur yi dañuy dee ku fa jaan matt kenn mënu ko lubbi ku fa dégg jam tànk boobu góomu deyaale lay doon allahu ñëpp dinañ teg loolu moo fa ne woon lu leer laa lay wax xam nga barab bu mel noonu tey nga xoote ne fii laay toj pour dëkk fi ñu ne foofu kenn du fa romb sax tudd alxuraan wala nga tudd yàlla boo ko defee dana am loolu peste loo gis noonu la meloon kenn du fa jaar ñëpp koy teg dëkk yi ko wër boobu bu ñu naan noddu dañuy ut benn xottu cinq teg wala bëri bu yàqu bu subaa jotee dañuy ñëw dóor ko ñëpp dégg ñëw déedéet ndax ku ko yëkkati dañ la pes nga dof wala nga dee loolu moo fekkoon foog ñu xam si dalaa ji man li mu fi jëlee ak li mu fi indi li tax ñu topp ko diina rek la dëgg la waaw diina rek la samp bi mu ñëwee nag bëgg foofu samp diina yii la fa fekk waaye nee naa moom leeram nga lu mu fa fekk fay radiyallahu taala loolu la fekk ci àll boobu mu xoote xam ne yëpp koy jug ñëpp at mu woote xam moom 1934 la woote ñu gor ko ba mu nekk dëkk bu xëyee nag day bee ko ngàmbi ñëw fa ñuy gas teen yi di si gas ñuy tabax di tabax ñuy rebet di rebet noonu lañ sañcee bi dina leen ba mat keroog suur bi ñu koy kii bi ñu koy gor bëri na yu si xew boobu pël yi dëkkee foofu ci ngéer yi ñëpp yéeg ci kaw guy yi ñii yéeg ci kaw Dakar yi parce que ñu ngi seetaan ne kii li fi lore dana ko lor dana lor mbooloo am waaye lay lore du ko lor du lor mbooloo am waaye bi ñu gisee ñuy gor ñiy gor di gor ñiy nàmm si mi ngi di nàmm mooy law bi ñu si garab yu mag yi di nàmm ba tusubaar jot sëriñ bi woon nijaayam njoogu baane moom moom ay suñu nijaay ñoo bokk ndey baay ne ko nijaay noddal ñu julli mu ne ko nodd naa la file faam borom duñu fi di noddu mu ne ko nijaay file maa borom di ñëw naa noddal donc nag jàlloor bi yàlla taala waaw wa kalimatullahi hiya al-ulya wallaahi wa kalimatu lazina kafaru sufla keroog nijaayam njoogu baame noddu ba noddu ga jeex dara xew bëri yi yuuxu ci kaw garab yi allahu akbar waaw di làkk pël naan kii la waajaa ngi nii kii mooy waaj ñëpp ñemee wàcc nag ñemee dox nag ñëw nag fi ñooy goree xam ne ñu mu ñëw naag si déedéet allahu akbar ndax foo wane parce que suuf si tooke la léegi njóogu baax ma ngay noddu dafa am lu ko bëggoon dóor pes wala waaw loolu xisa la xisa la ndax la fa newoon ponkal la moo xam ne xefriyatul mi la jinn ponkalam jinn bi mu ne bu xeet ña fa newoon ñëpp nag gisuñ ko ñu ko mën ko gis koy gis waaye fi mu ne bu xeet ak fi ko sëriñ bi di motto soo benn la waaye xalifa rasulullah bi mu ko motto soo la ko dumóoyu wane gannaaw sëriñ bi nee na jinn jooju dootu taxaw ba àdduna tukki xanaa dee jot ko rek mu daanu dégg naa ñu ne suur jëkk na juróom-ñaari gi jeex na di daw moom jënd moom jënd ba mu déggee loxo alaaji man moo suuf juróom-ñaari géej jéggi na ko da daw ngir mottu sob si alaaji man loolu taxaw daal déedéet du taxaw ndax moo fa ne woon da lore lii dafa dàqee góor gi ba ma daal mu ne ñi xam Bachir ñu ne géej jinne gi keroog yow ma kaam lay taxaw mooy ki tax ba àdduna dal yàqu-yàqu yëpp mu jagal dàq tiital bee paragal jàmmi àddunaay sang bi dëgg la mooy ki tax ba àdduna dal yàqu-yàqu yëpp mu jagal dàq tiital bee paragal ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.